ma indi la benn version tamit le premier avant le premier le 28 boo ma woowee wala ma ñu gisee ma wax la li ma la waxoon lu ko raw laa lay wax ak fu mu mën a ngémbool ak ñoo ngi koy xaar déedéet Boy Niang lu ne dégg naa ko naan nangam ak nangam affaire yi du foofu de yàllaay maye ndam te yàlla am na ñoo xam ne dañuy communiquer ak moom lu ñu ko laaj mu jox leen ko bu la si kenn nax am na ñoo xam ni du ñu tooñ seen borom du ñu wax seen morom lu ñaaw seen kàddu du jamono moo toll foofu lu ñu wax du dañ lu la bindal jox la takkal nee naa sëñ bi Modou Lo dafa am ginnaaw am entourage waa Pikine yi kenn du ko si daan. kenn du ko ci daan. kenn du ko si daan nee naa la combat moom Boy Niang nan ko préparé boo ñëwee laaj ma fii ma wax la si lu leer. am na ay écho yu ñuy dégg ñuy Modou Lo waa Pikine na ko bàyyi ci làmb ji bu leen raafalee pare day bàyyi loo ñu mën a indil ci loolu. foofu moom eggagu ma fi parce que Modou moom neexul a xam dafa noppi Modou dafa yaru Modou dafa teey gis nga sëñ bi nit ki ni mu mel lëg nangul ko gàtt gudd noppam ak gàtt gennam ak mën a dawam Modou amul ku mu ni bu ma paree si waa Pikine yi damay bàyyi déedéet Modou lambay métier mais est-ce que du risque ci moom mu jóge ci ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène pare jóge ci Ama Baldé ñëwaat duggaat Pikine ci Boy Niang est-ce que waa Pikine loolu dinañ ko seetaan. waa Pikine amul lu dul seetaan waa Pikine bu fekkoon bëre wax la waa Pikine ñooy jël ndam li Modou dañ koo yar am na yoo xam ne du ko xam nga Modou Eumeu Sène ne woon na ko fi ki la juutal maa ko daan munu ko yow maa la daan combat ba metti lool fu mu mujj kawalu ko dóor mu daanu log lamiñ bi bu arbitre bi gaawul woon mu dee wax day sell wax day rafet Ama Baldé jàkkaarloo moom naan ko bu ma xamoon ni nga mel jaraloo man ñaar téeméer Pape Sarr mi nga xam ne dafa kattakay ni naan ko boo noppiwul dinaa ñëw seen kër Pape Sarr lu mu mën a waxal Modou Lo Pape Sarr kanamam gu dang boobu mel ni karbet mel ni samay kanam nga xam ne bokkul si dara na jéem a dafa am ñoo xam ni danoo war a tegu si siraate mu saxeen sëñ bi ñun ay julli nan dafa am kàddu yoo xam ne waruñu suñu diggante da ngay xool fi ngeen déplacé ñëw ba fii di ma yar ak teggin moo ko waral bu ngeen ko amul woon du leen ko jaral ak fonk seen liggéey ni ngeen fonkee seen liggéey jógee ba teewaawoon ñëw kees Modou Lo noonu la fenk làmb ci amul lu lenn lu muy bàyyi amul lenn lu muy seetaan si gars yi waaw. alors li nga xamante ni mooy 200% yi tamit mi ngi indi polémique ndax ki nga xamante ni mooy Ama Baldé depuis bi mu daanoo ba léegi gars yi nee nañ sax am na ñu naan loxo Boy Niang génnu ci loxo Eumeu Sène génnu ci ba mu jur polémique ba nga xamante ne mooy open press Eumeu Sène bi sax mujj ñu koo def point de presse la mujj def par rapport ak coow loolu sa xalaat sa gis-gis. waaye Pikine yàgg na si loolu Pikine ni ñu bëggee continuer du ana Eumeu Sène fu mu jaaraloon ak tey seen ñoom kër ga loo goo xam ne kër guy werante la rek kër guy werante baaxul ñoom loolu la Boy Niang pour mu yàqal Ama Baldé ban njëriñ la ko amal Eumeu Sène bëri naa kële ba pare Eumeu Sène bu doon sagoom billahi bu doon sagoom Ama Baldé daan Modou Lo Eumeu Sène moom lu ko waay waxal wax ko laa biiram ak yaruteem Eumeu Sène bu doon sagoom Ama Baldé daan Modou Lo Eumeu Sène ku koy fayul xanaa sëñ bi man duma la duma ba pare gis ku ma lay fayul may ànd ak kooku wax dëgg yàlla nga duma ma ba kaw ma ba ma log sama lamiñ bu arbitre gaawul woon ma dee ma am keneen kuy jàkkaarloog yow may farag yow xanaa bon duma garmi Eumeu Sène garmi la Boy Niang tamit loolu tax ko jóg ndax nee nañ Boy Niang deful benn soutien ci combat bi ñëwul stade et cetera et cetera. Boy Niang ba muy toll si tolof ku def si moom soutien Boy Niang papam dëggool da daan luye ak yaayam Boy Niang jom ak ñaanu waajur moo ko eggal fi mu egg li ma lay wax nit ki bu ko seedeel ko lu rafet si moom li nga xam Boy Niang papam dëggool ak yaayam dañ daan luye Boy Niang am jom di jàng di def lu ne pour soutenir papam ak yaayam yàlla ubbil ko buntu xéewal gi muy dimbali ndeyam ak baayam bu ko kenn yàqal nanu bàyyi jàmbur bi jàppalewul Modou Lo jàppalewul kenn xanaa du ma jàppale nit du ma bëreeg nit di la jàppale ndax ëllëg ak si biir dana xam feem yi ma lay jàppale